ajuma ji dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye. yéenekaay yu bari xëye politique tey ak waa Front Résistance Nationale bokk ci opposition bi ñi jóg daal di wan ginnaaw taabali waxtaan ye ca dialogue politique bi li ko waral di wotey gox-goxaat yi Macky Sall ki farandoom di majorité bi toxal ba 27 février 2022 observateur ne su gindiku amul jubawaat naka noonu nag dialogue bi ci boppam ci wàllu politique fi lay jaar tas ndax nag waa Front Résistance Nationale moo ëmb kàngam yi gën a ràññiku ci opposition bi boobee observateur gis ne kenn nit du moom ndax ay exigence am maanaam ŋànk ci fenn fi rek tëwaba lu ci mel ni audit fichier bi loolu it bokk na ci li ko jural fii mu yegg tey Le Témoin xëy dafa laaj ne mbaa du nag toxalug yooyee local di wote gox-goxaan yi moo nar a doon ndey xare yi maanaam la mère des batailles enquête ne ko waaw mooy doon ndey xare yi kay ca nag lay doon nar wa xëccoo gi gën a tare mooy ndakaaru gi nga xamante ni toogub meeram ndakaaru ci la gët yëpp tegu ku ne bëgg a contrôler capital bi yéene kaay bi ne Pastef taxaw na sax jatu ba sax Ousmane Sonko di njiital parti ba di waajal ab téere ci wàllu décentralisation taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ñoom jógtee ay dox mbokk ci réew mi bu dee waa PDS kenn ci responsable am Nafissatou Diallo mu ngi wax ci yéenekaay bi waxuma la Ndakaaru waaye ci Sénégal yépp la ñu pare ñoom waa PDS Sud Quotidien ne atte bi nag tey lay doon ci loxoy assemblée nationale ba ci amala plénière ci teewaayu ministre intérieur Antoine Félix Diome waaye Sud mel ni ku ci amul yaakaar ci moom même ndaje jëm ci toxal gi ak fànk am ca ndax assemblée googee mu ne majorité mécanique lay doon contre opposition bu xadar naam waaye bu fa néew doole lool la tribune ne lu ci mën di am toxal gi moom merloo na futt waa opposition bi donte société civile bi ña ngay wër jàmm ngir xool app bi jubóole ñëpp laas ne ko boobépp société civile nag ñoom lañu gis ne mooy app bi baax lañu proposé janvier 2022 la Le Quotidien ne fi nu toll daal waa Front de Résistance Nationale ñoom jóg nañu takk seeni bagage ne ci gàttal dialogueetunu Source A ne ndaje mu am solo nag dinañ ko ci amal ngir buntu feeñ ci experts yi seen wàllu bopp nag di boroom xam-xam yi la ñuy sàkku ñu indi ci arbitrage di atte mbiri élection ci la ñuy des ba tey xalaatu boole watey député yi ñëw ak bu président fii ci mim réew xalaat boobee lu xel nangu la mooy gis-gisu Mohamed Moustapha Diagne mooy coordonnateur bu mbootaayu Macky 2012 mu ngi ko xamle ci lii quotidien leneen lu yéenekaay yu bari waxtaane ba tey ci wàllu politique mooy bennoog juboo ga ca responsable yi APR yu Podor ba nu ànd amal fa meeting bu rëy ngir yokk ndëgër laay président Macky Sall ca bokkee jàllu be meeting boo xamante ni foo sànni mbàtt mu tag Cheikh Oumar Anna nga cay wax ci Vox Populi ne weddi gis bokku ca Abdoulaye Daouda Diallo di ko feelu ca naan Podor day wéy di doon titre foncier présidentiel opposition bi nag lañu fa amee woon ndax ñoom jàppee nañu ko opposition boobee niti fitna niti ay yu xamul fa ñuy taxawee tax ñuy jëfandikoo doole ak song yenn taaxi kilifte fi réew mi Les Échos ne mobilisation bu mag nag la ñu def boole ko ci bennoo ñoom responsable yi APR yu Podor Libération moom la ko yitteel mooy askan wa ca Dugaar ak seeni suuf sunu fuqartee ci ñoom ak càcc sax la yéenekaay bi tuddee mbir yi lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeenti hectares yu fa ay privé sàccee ci ñoom ca nag askan wi gis nañ ne administration bu Sénégal it kenn du moom am na ci wàll Le Soleil xëyee ngëneelu Sénégal leneen bu weesoo pétrole bi di gaz bi yéenekaay bu ànd ne téeméer ak fanweer ak juróom-benn milliards yu teg nguur gi génne na ko ngir defarum jumtukaay yi jàllale gaz boobee Aliou Cissé ndax dinañu jàllale ca kaan ba coupe ca Cameroun Stades yéenekaay la mu gis mooy Aliou Cissé moom ci boppam ci sursis la ne dese na ko nag ñu ne juróom-benn match yeneen yu mu mën a yeyee askanu Sénégal bokk na ca Sénégal Togo Sénégal Congo ndaje ak Namibie ci aller retour ci weeru septembre wuy ñëw record ne Aliou Cissé naam mënees na ko sikkee qualité de jeu équipe bi ñàkk mën a daani kàngam ak it ñàkk wutam pexe ci ndëgg sërëx gi adversaire yi taxawal di bloc bàyyi waaye nag wares na koo nangul ndam yi mu am ci campagne yi nga xamante ni qualifié na équipe bi yépp muy ñetti kaan ak coupe mondial mu des nag waruk ticket bi ñuy jàllale ci mondialu Qatar 2022 ci jongante yi war a tàmbali ci weeru juin 2021 Aliou Cissé am ab xew waaye ci wàllu làmbit Eumeu Sène am na xew sunu làmb nee na moytu nag am ñaari defet yu tegaloo moom mi fi nekkoon di jamono buuru arène Sénégal Sa Thiombi Diop gis ne la ko war rek mooy jubboowaat ak ay fansam coach Diawon moom di expert ci wàllu sport de combat ba tey ak yéenekaay bi di sunu làmb Lac 2 la waxtaane mu ne Lac 2 capable na daan mbër mu ne ndax Lac 2 neexuta manœuvrer. Comptoir commercial de